ni am murid saadix war a mel ndax nee na la ci jiitu mooy as-sidqu fi mahabbati cheikh yi mooy dëgg ci sopp sëriñ su momte saalu amrihi haythu warat moo topp ay ndigalam ndax Sëriñ Tuubaa kat neewoon na ku la mënta digal nga def mun laa tere nga bàyyi mënta dox sa digg ku safan ba ca toppaat mu wax ne wa maahu salabul ixtiyaari li xusni zannihi bila inkaari mooy dindi fexe ba lépp lu sëriñ bi wax bu ko dingat bul tànn lii gënoon te loolu suñ borom da ko wax ci alxuraan wa maa kaana li muminin wala muminatin iza qada allahu wa rasuluhu amran an takuna lahum alxiyaratu min amrihim wa tarkul i'tiraadi mutlaqan walaw bi baatin alayhi fi ma xaddahu dingat saf say nitam baaxut ndax nit lam yaakaar te yaakaar lam jaay te yaakaar jaay ci njëgga doo wër koo fooye kon Sëriñ Tuubaa mi topp te jël suñ lépp aj ko ci moom yaakaar ko lañ yaakaar ci Sëriñ Tuubaa waruñ koo fooye te xam ne taw féex la ci ñu itam dëkk bii di Tuubaa ñu dëkk fi taw féex la kenn mënu ko fàggul sa bopp ndax sëriñ am sëriñ jaax di waxoon na Sëriñ Tuubaa neewoon na ko yii doona lu ma ci kenn dara sama dëkk bii sama doom bii sama xasida yi ak sama yoon wi kon loolu Sëriñ Tuubaa aaral na ko boobu sàmmal na ko boobu kon ku ci jéem a defar yaa ci defar ba defaroo ci waaye kenn mënu ca yàq kon nag nañ sant bu baax nekk na ca gànnaar itam bu gone yi masal ñëw léeg-léeg bu dee ñu bees la ñu tëy leen ci biir kër gi xam nga ne Sëriñ Saliou daan na ko def bañ leen yóbbu ci daara yi léeg-léeg bu sëriñ bi tab jaa ba nekk ci liggéey bi léeg-léeg ku ci accès dañ lay def loo dara wala ñu lay bindoo wala ñu lay jàngaloo xasida bis nag sëriñ bi tël laaj ñi fi mujj ñëw ñu mu doon sëriñ am sudi jaxat di ko leeral ne ko diw doomu diw doomu diw ba sëriñ bi ne tëll laaj daane ñoom de li ma bëggoon def ñoom xasida yi def nañ ko ci kon Sëriñ Tuubaa li ñu fàggul ñun buñ ko joxe suñ lépp mënuñ ko fay dañuy fayal yéene rek dëkk bii di Tuubaa itam waxoon na ne bu nit mosaan faatu mooy nañ ko fi indi daa wax ne suufus Tuubaa li ma yéene ci def ko ci taalibe bu ma ko ci defatu suufus Tuubaa mën na ko kon nag loolu lépp ay tawfeex la yoo xam ne suñ borom ñu ko defal ci biir dëkk bi kon nag washkuru lahu baldatun tayyibatun wa rabbun ghafuur wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu